waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Aboubacar Ba xayaakumullah baarakallahu fikum. waaw xob yi njort naa ni xobu coton la. xobu coton la loolu laa jàpp. ndax loolu la mu niru ci photo bi. waaw ànd ak loolu xobu coton am na ay njëriñ yu bari yu am solo. waaw moom boo xoolee xob yi ku biiram di daw. sànq yaa ngi laaj biir buy daw jaare moom antidiurétique la. waaw maanaam boo nit ku amee problème mu jaare biir buy daw su ko jëfandikoo day arrêté biir bi moom xob yi. bokk na ci nga xam ne efficace na ci lool pour wàllu sëqat. gis nga dafa mel ni kon garab gi li nga doon laaj dafa ñëw pour lijjanti ñaar yi nga doon wax sëqat soj biir buy daw bokk na ci gën a efficace. waaw surtout koo xam dafay sëqat xàqandiku di génn baax na ci lool. bokk na ci ay njariñ na ñoom dafay éliminer ñi nga xam ne ñoo am bu ñuy gis règle dañu am ay mettit ay trouble. waaw ñi nga xam ne bu ñuy gis ngànt jigéen ñi gis règle dañu am ay mettit yu jéggi dayoo da cee baax lool moom xob yi ñu koy mën a jëfandikoo. bokk na ci ay njariñam dafay traité lu jëm ci wàllu trouble hépatique ci wàllu problème mu jafe-jafe wàllu foie xob yi da koy faj. même bakkan yoo xam day sañe su koy naan da koy arrêté moom xob yi bakkan ñuy génne deret moo xam bori wala yu mel noonu. waaw kon moom ay njariñam bëri na. boo demee lu mel ni ci pays asiatique yi ñoom dañ koy utiliser bu baax a baax surtout jigéen ñi nga xam dañu amee problème mu ménopause trouble ménopause pré-ménopause ak jamonoy ménopause koo xam dafa jege ménopause wala fa nekk ci ménopause mooy dem ba fi nga xam ni fi may toll juróom arrêté wala mu jege ko. trouble yooyu muy am ay bouffée de chaleur ay transpiration yoo xam ni dafa excessive maanaam mooy koo xam ni bu tollee foofu maanaam day mel ni yaram bi day génn safara day mel ni yaram bi day génn tàngoor bopp bi di tàng yaram bi di tàng booleeg muy ñaq yu jéggi dayoo. waaw booleeg muy am nervosité gaaw a mer baax na ci trop mu koy jëfandikoo yooyu yëpp dina ko mën a dindi. waaw kon moom ay njariñam même mag ñi dañ ko daan fajee mattu jaan dañ ko daan fajee moom xob yi ci boppam. kon moom ay xobam dafa am ay njariñ yu bari yu ci nekk. waaw moo tax ku dellu ci garab yi rek dañuy gis ay njariñam yu takkoo takku. kon baax na ba ci ñi amee asma xob yi ñu koy jëfandikoo baax na lool ci ñi amee problème mu asma. waaw ñi nga xam ne ñu am problème mu nooy yooyu baax na ci lool. kon yii ay mbir la yoo xam ne yu jara leeral la. waaw ñi am problème mu asma ñi amee problème mu colique mooy mettitu biir day baax ci ñoom bu ñu koy jëfandikoo. ñu am problème mu insomnie ñàkk a nelaw maladie du foie problème mu foie yooyu yëpp booleeg moom bon fortifiant la dafay joxe kattan da lay dimbali ci force. waaw kon moom bari na ay njariñ trop moo tax médecine traditionnelle dañ ko fonk dañ koy jëfandikoo bu baax. waaw surtout ci pour traitement ci wàllu hépatique ak douleur abdominale yi ak surtout douleur abdominale yi nga xam ne dafa lié ak règle douloureuse nga xam bu ñuy gis ngànt ñu am métti ci jigéen ñi yooyu yëpp da ci am solo. waaw kon mi ngi noonu ay njariñam takku na. waaw même Inde aussi dañ koy jëfandikoo pour loolu surtout jigéen ñi nekk ménopause day baax ci ñoom. waaw même jigéen bi nga xam ni dafa am problème mu jafe-jafe wàllu accouchement da koy dimbali bu baax su koy jëfandikoo da koy dimbali.
kon yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax. ay mett bopp ak yooyu yëpp da ciy di même ba ci am ñi am trouble urinaire ñoo xam ne bu ñuy tuur ndox loolu ak xas bi maanaam reen bi reenu koto reen bi ci boppam xas bi moom moo baax ci trouble urinaire mooy ñi nga xam ne ñu am jafe-jafe ci wàllu tuur ndox nga xam ni bu ñuy tuur ndox day metti wala muy jam wala léeg muy dagg wala léeg ñuy tuur ndox ba yàgg mu mel ni deret day génn yooyu yëpp da ciy baax waaw boobaa nag dañuy baxal ndox mi lu toog liitaru ndox ba mu bax ñu jël benn xas waaw xasu ren bi benn xas def ko ci bàyyi ko mu bax ñetti minute ñu teggi ko su amee ñetti waxtu ñu segg ko def ko ci digg kaasu xel ci digg kaasu ndékki daal di koy naan waaw ba ci ay yaram buy tàng metti bopp yooyu yëpp mën na ko faj kon daal coton moom ay njariñam moom daanaka jéggi na dayoo foo ko antioxydant la aussi antioxydant la waaw antioxydant la am na ay vitamines yu am solo aussi boo koy jëfandikoo doo gaaw màggat waaw day xeex lu mel noonu waaw yaram buy rasak yooyu yëpp waaw dafay yeesal ay cellules kon moom ay njariñam moom macha allah bari na njariñ trop.